aca diggante carrément El Hadji Welor diggante carrément El Hadji Welor première demi-finale diggante carrément Taban ndeysaan boy andoona yee ko El Hadji Welor deuxième demi-finale ndeysaan Kaka Dollé mi ngi door Oumar Mafoko Kaka Dollé ndeysaan a maafa Mame Ndour de ayo di 2-0 aca diggante El Hadji Welor boy andoona yee ndeysaan den ndefu carrément Baba Yo
aca diggante Ndiaga Dolé Libidor bu Mar Fafako carrément Dabane El Hadji Welor de demi-finale Ndiaga Dolé war na ko de Ndiaga Dolé war na ko daan na ko Allahu akbar Ndiaga Dolé en finale Ndiaga Dolé ndeysaan a maaga andoona yee ten refu Libidor bu Mar Fafako